xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne xibaar yi dañ koy door rek mbirum Ndiaga Seck commissariat de Linguère Ndiaga Seck daan nay confronté ak accusateur am bii téléphone am nag dinañ ko exploité par la DSC. Enquêteurs du commissariat urbain de Linguère en collaboration avec des éléments de la DIC ont pratiquement bouclé l'enquête suite à l'arrestation de Ndiaga Seck vendredi dernier à Dakar. ci interrogation am nag daal wala interrogatoire am samedi bi ñu weesu moom homme politique bi am 51 ans daan nay tenté nag daal di weddi les faits qui lui sont reprochés malgré tout daan nañ ko accablé nag par des preuves concordantes motivant son placement en garde à vue pour acte contre nature. bu ñu sukkandikoo ci ay information exclusive yu seen web nag daal accusateur am bii di Mame Ahmadou Lamine Dia di ab agent de la société CSE daan nañ koy extrait de sa cellule de prison centrale de Louga moom mii day daan nay confirmer nag déclaration initiale yi nga xam ne defoon na ko ginnaaw interpellation am moom détenu bii day daan nay xam ne nag daal ñu ko doon toppee transmission volontaire de VIH sida daan nay confronté Ndiaga Seck homme politique bi nga xam ne nag daal moom mii day contenu yi am ci seen essence sax daan nañuy leeral lan moo ci nekk dëgg-dëgg ci loolu face à l'ensemble des éléments Ndiaga Seck ci boobu nag daan nay commencé à tergiverser devant les enquêteurs du commissariat urbain de Linguère sauf prolongation de sa mesure de garde à vue Ndiaga Seck ci boppam dinañ ko présenter ce lundi matin au juge d'instruction de Louga. Par ailleurs, selon des sources de Seneweb, téléphone portable am ci boppam nag daal placé nañ ko sous scellé après son interpellation sera transmis à la division spéciale de cybersécurité DSC pour une exploitation approfondie sauf changement de programme. ba tey ci loolu nag daal moom Ndiaga Seck mi nga xam ne mi ngi ci loxoy élément commissariat urbain de Linguère ci mbirum enquête boobee nga xam ne daan nañ koy tijji mu daal di koy ñeel loolu de bu ñu sukkandikoo ci libération nag message yi nga xam ne moo nekk ci téléphone ba neexoon na démb sa affaire bi rëy na namm naa sa affaire bi loolu daal lañ doon waxtaanee neexoon na démb sa affaire bi rëy na namm naa sa affaire bi ne war nañoo xam mooy lan ndetaay yi nga xam ne am na ci waxtaan boobee diggante Ndiaga Seck ak Amadou Lamine Dia mi ngi débuté woon ci atum 2013 ca weeru octobre waaye nag ci message yooyu day Ndiaga Seck biñ ko sisee ci miir bi daan nay nangu ni message yi moom la waaye musa tëdd ak waa ji maanaam moom mii daal musa si ak Amadou Lamine Dia nag daan nay xamle ni moom ak Ndiaga Seck nag siim nañ seen mari ŋàññi ni nga ko doon dund nice ci ay connexion maanaam nag ci connexion bi nga xam ne bokk am na ko ci milieu homosexuel boobee Ndiaga Seck nee na dañ ko doon harcelé au téléphone par des hommes qu'il sensibilise puisse bloquer après une dénonciation visant la suite d'une première exploitation sommaire son téléphone sous investigation approfondie la transmission volontaire de VIH écartée après des tests négatifs au moins 17 autres personnes visées par des avis de recherche et d'arrestation Ndiaga Seck ci bopp nag daal daan nañ ko présenter au juge dans les prochaines heures. ci loolu yi ñu jàll ci beneen xibaar ba tey Dakar Paris pourquoi la tension monte arrête dans le cadre des vagues d'interpellation visant les homosexuels ab ressortissant français ingénieur de 30 ans moom mii day moo nekk en détention depuis le 14 février dernier au Sénégal ñu ngi koy toppee acte contre nature association des malfaiteurs blanchiment des capitaux et tentative de transmission du VIH sida bu ñu sukkandikoo ci ay sources diplomatiques nag cité par l'AS Paris ci boppam nag daal mi ngi jéem a tenté wala boog Paris suit depuis lors attentivement sa situation tout en réaffirmant son engagement international en faveur des droits des minorités sexuelles. Dans ce contexte nag daal déjà sous tension relève le quotidien d'information que le Parlement sénégalais a adopté le 11 mars dernier une nouvelle législation d'urgence la répression contre les actes contre nature portant désormais les peines encourues de 5 à 10 ans de prison. Durcissement de la loi boobee nag daal daan nay provoqué ces derniers jours ab vive levée des boucliers diplomatiques et médiatiques en France. Repris par le journal, la présidente de l'Assemblée nationale française Yaël Braun-Pivet moom mii day daan nay jël parole dans une courte vidéo publiée à la veille de la journée internationale de lutte contre LGBT phobie. L'élu français nag daan nay dénoncer ay humiliation ak ay scènes yoo xam nag scène de violence la filmé visant la communauté LGBTQI+ au Sénégal di reconnaître nag à chaque peuple le droit de légiférer souverainement di estimer nag daal cette législation constitue une violation des droits humains et de la déclaration universelle des droits de l'homme rappelant au passage le combat mené par la France depuis 1982 sous l'impulsion de Robert
Badine terre pour la dépénalisation universelle. Dans la foulée, cette sortie est riposte s'est organisée au niveau des collectivités parisiennes avec le lancement d'une campagne pour l'octroi des visas humanitaires aux personnes LGBTQI+ sénégalais. L'activiste Jean-Luc Romero Michel moom mii daan na interpellé le président Emmanuel Macron et le ministre des Affaires étrangères ngir ñaari réclamer nag ay mesures d'asile d'urgence pour les profils yi nga xam ne jamono ji dañ leen a menacé mi ngi noonu. Image compromettante et aveu de dernière minute loolu yi day kon mën nañu wax ni moom Ndiaga Seck mbir ma ngay gën a metti ci moom. Ban relation la Ndiaga Seck am ak Ousmane Sonko Cheikh Bara Ndiaye daan na ci at wala les révélations de Cheikh Bara Ndiaye si Ousmane Sonko. L'homme politique Ndiaga Seck a été arrêté vendredi pour soupçon d'acte contre nature ginnaaw bi nga xam ne daan nañ ko cité par benn suspect. Il n'a pas fallu plus pour que Madiambal Diagne ci boppam di patron bu Avenir Communication fasse la corrélation avec sa proximité avec le premier ministre Ousmane Sonko maanaam jege kon gi nga xam ne jege nag Ousmane Sonko mi ab recours boo xam ne nag daal Cheikh Bara Ndiaye mi dafa mel ni d'accord ci mu ni nag daal gis naa ki nga xam ne moo gën a bañ Ousmane Sonko muy wax ci mbir mi mu ni bi ma gisee nag loolu yi day muy j'ai vu la coupure de presse avec Ndiaga Seck passé proche d'Ousmane Sonko mu ni damaa sursauté je me suis alors dit que je regardais le papier pour le montrer à mes petits-fils lancé Cheikh Bara Ndiaye. Cependant le député ci boppam nag daal moom mii day daan nay noté attitude bi nga xam ne nag moom mooy attitude qu'il juge exemplaire dont Ousmane Sonko a fait montrer dans cette affaire selon Cheikh Bara Ndiaye. Le premier ministre day daan na jël exemple sur le prophète pour que justice soit faite, peu importe s'il s'agit d'un de ses proches. Quand un verdict était prononcé, le prophète ne regarderait pas s'il s'agissait de son fils, de sa fille ou d'un autre. Il exécutait aujourd'hui, le premier ministre a fait pareil maanaam daal kon nee na premier ministre dafa roy Ousmane Sonko ci la yonte bi daan def bu fekkee ab maanaam dañoo jëfe ndigal ci ku mën a doon muy doomam bu góor wala bu jigéen wala ku ko mënta jege nag daal day nangu rek ñu daal di wàcc àtte boobee ci moom. mu ni nag daal Ousmane Sonko ci boppam nag daal dafa wax nañ traité Ndiaga Seck comme ni ñu traité ñëpp ci lu amul benn considération il ne regarde pas il s'agit de son proche ou d'une personne lambda. Si Ousmane Sonko n'avait pas pris exemple sur le prophète, il n'aurait jamais agi ainsi, a réagi Cheikh Bara Ndiaye sur Feeling Dakar en marge d'une rencontre politique à Ngaye. Placé en garde à vue pour acte contre nature, Ndiaga Seck ci boobu nag daal dinañ ko présenté au juge d'instruction de Linguère tey jii ci altine bi comme ni ma ko waxee woon. Foofii kon fa la ñuy yëkkatee jotaay bi abonné leen activer leen cloche de notification bi ngeen aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw di leen jox di daje ba ëllëg incha allah ci yeneeni xibaar jërë ngeen jëf.